Salam TV. mooy bàkk ba. ci Salam TV. lépp luy actualité mbaa société. ci Salam TV. politique people revue de presse. wala diine adresse bi daal benn la. ci Salam TV. dina leen jox bis bu yàlla sàkk. ay vidéo yu tàng jër yu amul fenn laa la wax. bismillahi rahmani rahim. ya rahmanu ya rahim. rabbi bima yasrahul ashana khat fajaha bijahi afdali man lillahi khat lajaha amdi lirabil kari min la sharika lahu wasadiyal yawmano ransatihan malahak muhammadu salawatullahi fi abadin alayhi fi isbihi kulli bihi kalaha ado ilahi lazi amat mawahibuha li jumlatil khalqi ma yakhtaru man baraha najaitu ya jalla wa man وكرماني تكريم هاد وكل لمن لقن بريها رحمن هاب لجامي الخلق رحمة من يغني أني سر من قرآنه قراها وتومة المصطفى عن كل مفسدات ولترحم الخلق يا من جادهم بداها يا مالك الملك يا من جعل الخوادم ارحم جميع الورى يا هاديا رداها ما هوت ما خدناها القلب من درار بجاه أفضل من لله قد لجاها سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. mbokk julli dégg suñu kàddu waaye mën a nekk ñu ngi leen nuyu ci baatu asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. di leen jotli suñu siyaar di ñaan sa borom suñu kàddu fekk leen ci jàmm. di siyaare Cheikh Mouhamadou Mountakha di ko ñaanal fan bu gudd waa ànd ak wér xalif général kullu murid yàlla na sa borom wéral cëram te baal na ko fi. di siyaare Cheikh Mouhamadou Amdi Mede Fall mu maam Cheikh Ibrahima Fall yàlla bàyyi ko fi ak njaboot ak maam Cheikh rek gépp ñaanal Cheikh Thierno Fall Diouf xalifa ab Cheikh Aliou Diouf Lambaye ñaan suñu borom may ko kattan ak wér te yàggale yéeneem ci liggéeyal Cheikh Aliou ñaanal suñu Abdoulaye Diouf xalifa ab suñu Thierno Diouf Lambaye sa borom may ko wér ak njaboot ak suñu Thierno ak njaboot ak suñu Aliou yëpp ak mbokk jullit yëpp. di siyaar mbokk jullit nag bu baax a baax di leen balu xaq di leen indil xibaaru yëgle boo xam ne mi ngi jëm ci bis boo xamee ne baaxoo nañ koo def fii ci Touba Wakaam muy cant gu ñuy sant Seexuna Seex Ahmadul Xadim Xadimu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam di ko defee fii ci Touba Wakaam di ko ànd ak bokki taalibe yëpp ak bokki jullit yi mu dikkati dëgmal ñu war a cee yëkkati kaddu ngir yëgle ne fan daan jaar la ñuy jaar ñeen ko daan yëgal ñeen ko daan àndal ñëpp itam ñu ngi leen ko yëgal ci di tàmbalee ci Ndakaaru gi ne ak Bawal ga nga xam ne fan bàyyi ko ñëw fii jiital ci njaboot ak Serigne Touba gi ak boog maam Cheikh Ibrahima Fall di teg ci njaboot ak Cheikh Aliou Diouf Lambaye te suñu kilifa nekk Cheikh Abdoulaye Diouf
moom Cheikh Thierno Diouf Lambaye ndigal yooyu jaar ci ay loxoom ba tàyyi ñu taxawal ko bés bi nag bétub sant sëñ Touba la taalibe buy dox ci kaw suuf nag amal na Sëriñ Touba njukkal lu mu ko war a njukkale loo xam ne da ko njukkale ci wooteel ko bis mbaa mu ànd ak ña woote bis ba jàpp ca bis ba kenn ku ci nekk lam ci war a def mu def ko ngir jëmmi Sëriñ Touba loolu moo tax bis bi demee ba daal suñu kaw ci yéene jun am daan liggéeyal Sëriñ Touba suñu kem kàttan ci lin sëñ bi tàggati ci Cheikh Thierno Diouf Lambaye ñu ko waxtaane ci la mbooloo mi demee ba dajee di indi bis bii ndax daanaka jamono yu bis dañoo bari ba kenn ku nekk bis yi léegi kenn ku ne daanaka am nga sa bisa bopp waaye nag Sëriñ Touba nag jar na lu ko ëpp jar na lu ëpp teel bi bu nekk ci barabam di yëngu ngir jëmmi Sëriñ Touba ba ñëpp xam ne kii Sëriñ Touba la ànd teel bi bu nekk war na la waaye nag yàlla dogal na mi ngi dale ci ndigal loo xam ne lii bokki teel bi ñu àndal ngir jëmmi Sëriñ Touba ñoo xëy ñoo fekk senu ne ñun sax wootiwu ñoon ñoom ñoo xëy ñoo fekk senu day bokki Ngor ak bokki Wakaam gii te daayira bii nekk Ngor te suñ borom dogal sëñ Jàllo jiitu ko ak suñ Cheikh ma jiitu barsàq yal na yàlla doole ay leeram ak mboolem ñi mu ko bokkal ñoo fonde lii ànd ko Cheikh Abdou Mbeng ñu koy doxal ba léegi waaye nag léegi li ci dolli ku mooy samay bokk ci boppam ñi ma bokkal Bawal ci góor ñi ak jigéen ñi ñoo takk seen digg mel nag bis bi daanaka dama koy tudd noonu waaye daanaka ñoom ñoo ko yoral seen bopp léegi waaye buñ ko dee leeral dañu jàpp ne bisab Bawal la boo xam ne waa Bawal gépp ñoo jàpp fi mu nekk ndax jamono bi ñu toll boo demoon Bawal ay dëkk yu fasant koo ñu koy natt nu ni tee Wakaam ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa ak bisam bii ñi nekk Wakaam gi itam te bàyyi ko Bawal kenn ku nekk fa mu nekk di liggéey mbaa mu fa yëngu mi nga xalaat ne samedi day war naa mën a jàpp li ma jàpp lépp ngir bis boobu noo ko bokk yem kon nag daa mel ni bis bi daa jaar ci man rek waaye maag Bawal gépp ko bokk ak bokk ko jullit yi loolu nag boo gisee ñu ci tànn waa Bawal ndax Bawal lañ bàyyi ko waaye nag dëkk bi nga xam ne ci lañu dale maanaam baaxoo Bawal waaye dale fii ñoom am nañ melokaan wu tax ñu itam ñu leen di bàyyi xel ndax saa bu bis bi ñëwee doo xàmmee ñi bàyyi ko Bawal ak ñi dëkk ci dëkk bi kenn ku ci nekk dana ci wane yéeneem ba man sax damay mujj am kersa jàpp ne lii de wax dëgg yàlla dañ ko def waaye man du lu ma jar doxin woow rek nag mooy doxin li nga xam ne moom la ñuy message tey nii bis bi nag di fukki fan ak benn ci weeru tubaab bi di samedi bii ñëw yàlla dogal nu bokk ak bokki teel bi waaye ñi ci gën a ràññi ko nag saabaram indi na leen muy mu mel ni liñ tuddee soppee Cheikh Abdou di samay mbokk di sama bokki deret ñoo ak ci nii fekke waxtaanu leeral bis bi di ci woon ak képp koo xam ne kii doomi Bawal nga mbaa ak foo mën a bàyyi ko tudd julit waaye rawatina ñun bokkal Sëriñ Tuubaa nag ñun bokkal Sëriñ Tuubaa ñëpp rek ñu leen fi woo ñu ñëw ci bis bi jàppaleen ci ngir jëmmi Sëriñ Tuubaa kenn ku ci nekk boole yéeneem ak jëfam nu war koo mën a màggale Xaadimul Mustafaa yoone ci ne ñun de ay cër leen ci cërëb Sëriñ Tuubaa loolu daal mooy li nga xam ne moo tënk bis bi boo ko defee nag dañuy daal di gàttal foofu waxtaan wi yenn pàcc yi nga xam ne war nañ ko mën a leeral bu mel ni soxna Astu Njaay mi nga xam ne mu jiite mbooleem njaboot yi nga xam ne ñoo ànd ci wàllu jigéen ci mbooloo mi ak sëñ Pape Sarr mi nga xam ne moo jiite mbooleem njaboot bu góor gi nga xam ne ñoo àndandoo ak nun di liggéeyal sëñ Touba ak sëñ Ousmane mi nga xam ne moom kenn xamul loo koy mën a wax doo mën a wax ndax ab jàngkat la doo mën a wax ndax mooy président daayira bi doo mën ndax mooy organisation bi waaye li ngay mën daal xam naa ban ko tàmbalee 2000 ba léegi maa ngi moom a koy andi nii dellu gannaaw jàpp leen moo ko Cheikh Abdou Mbeng ñoo ko daan bokk di ko yëkkatindoo waaye yàlla dogal na léegi Cheikh Abdou ne ci ak mag ak yenn nit yu baree bare yu mu ne ba lépp mi ngi tege ci boppam tey Ousmane mooy rek guddi gi moo ku fa ñëw rek dina barkeel waaye nag guddi gi moom guddeeg sëñ Ousmane Ngom la ñu ngi ci séentu nag bokki Baay Faal yi ñu ngi leen ci woo di séentu itam suñu bokki Bawal yi nga xam ne ku mel Sambay ñi nga xam ne dina fi faral tudd yàlla su ko defee nag foofu daa yemale ci waxtaan wi dinañ koy tërale lu weesu wul jàng alxuraan bu ñu xëyee la ca des mooy ànd di waxtaani Sëriñ Tuubaa ci bis bi dañoo bëgg nag doon bisab waxtu rek bis bi ak guddi gi lépp lañ bëgg a dundal nga xam ne dañ koy ànd rek di ko ànd ba waxtu mi waxtu goow jot ñu goowandoo ko loolu daal ñu koy yéene moo tax programme bi ni muy tëdd rek mooy bu mu xëyee lépp Sëriñ Tuubaa lañ ko fi séenee jox bu ñu jàngee alxuraan di ba tëj la ca des lépp Sëriñ Tuubaa lañ koy jox ñii liggéey di liggéey ñi waxtaane Sëriñ Tuubaa di waxtaane Sëriñ Tuubaa ñi bëggee Sëriñ Tuubaa di bëggee Sëriñ Tuubaa ñi yëkkateen di yëkkati
ñi sikar tam di sikar ba waxtu fa ko yàlla yemale ñu ñaan nag saa borom tàmbalee ko bismillah rom yeggalee ko alhamdulilah te làq ci ngërëma Sëriñ Tuubaa lu wér loo xam ne ku fi tàqalu ko bis bi di nga yëg ne bis bi nga ñëwoon am na lu mu la tàqal ci ngërëm ak ndimbal yàlla na ko saa borom defal moom asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. asalaamaaleykum wa rahmatullah yéen mbokki julli di mbokki taalibe yi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar bu baax di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi loolu Mbàkke Bàlla te ànd ak wér di ñaanal suñu kilifa gi Cheikh Abdou Yacine Diouf suñu borom yàggal ko fi te ànd ak wér ak mboolem njaboot gi mu àndal liggéey bi tey di leen baalu ak bu baax a baax te di leen baalu ak te di leen yëgal bis bii ñu jëm muy bis bu am solo di bisub diina di bisub lislaam bu Cheikh Abdou Yacine Diouf di faral di defal Wakaam gii mu nekk yaakaar naa bii mooy ñaar fukki at ak nangam mu di ko ànd fii si Wakaam ak mbokki jullit yi fi nekk yëpp ak mbokki taalibe yi képp ku yeewoo Wakaam ku nekk xam na bis boobu noonu mu war a am la 11 mai bii nu jëm tombeek samedi ñu si woo mbooleem jullit yëpp mbooleem taalibe yëpp tey wax si kàddoog soppe Cheikh Abdou Yacine Diouf mooy ñi nga xam te ni dongay takku ngir liggéeyal Sëriñ Touba jaare ko si buntab Sëriñ Abdou Yacine Diouf ànd ak moom pour liggéeyal Sëriñ Touba Xaadim Rasul ñooy yëglewaat bis boobu ñu dëgmal muy samedi la 11 mai di leen yëgal mboolem jullit mboolem taalibe képp ki wax asadu an laa ilaha illallah rek ñu ngi ko koy yëgal di ko yëgal mboolem daayira yi nekk Wakaam bàyyiwuñu kenn li commencé si daayira Wakaam yëpp ñu ngi leen ko yëgal bu limee dañuy juum waaye daayira yëpp ñu ngi leen ko yëgal di leen ko soññaat bu baax a baax te xam ne ñoo bokk liggéey bi tey soññaat waa daayira bi soppe Cheikh Abdou Yacine Diouf waa Nuuru Daari soppe Cheikh Abdou Yacine Diouf maa leen di soññaat bu baax te di leen wax ngeen taxawee comme bis bi nañ ko daa taxawee nañ ko daa defee daal buñ xëyee si samedi bi buñ xëyee ñëpp nañ fi ndékkee incha allah topp programme bi ba guddi jot ñu fanaan si baas gi ànd ko sëñ Ousmane Ngom ak ñëpp ñi nga xamante ni bi ñoo ko daa ànde bis bi waaw di siyaaraat waa ñëpp rek di woowaat ñëpp bépp daayira boo xamante ni bi nekk na Wakaam rek ñu ngi la koy soññaat bu baax a baax ak suñu mbokki bawal yeeg ñëpp ñu ngi leen ci woowaat bu baax di leen soññaat bu baax a baax di ñaanal kilifa gi bu baax tamit suñu borom kàttanal ko bu baax a baax yéen ñëpp maa ngi leen di soññaat bu baax a baax si bis boobu ñu dëgmal. asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. yéen mbokki réew mi yéen mbokki dëkk bi maa ngi leen di nuyu di leen siyaar di leen ñaanal mucc ak xéwal yokk ak ndam aaji ju faju ak mbir mu ju barke Xaadimu Mustafaa di ñaanal suñu kilifa gi Cheikh Abdoulaye Diouf yal na fi yàgg lool Diouf yaaram te wér di ñaanal sëñ Muntaxa mu yàgg fi lool te wér di ñaanal sëñ am xalifa Baay Faali mu yàgg fi lool te wér ak mboole mu jullit comme dañ ko daan defe rek ñu ngi woo Bawal Kajoor Ndakaaru Njaareem Tuuba ñëpp ñu ngi leen di woo góor ak jigéen mag ak ndaw mboolem koy wax asadu an laa ilaha illallah asadu na Muhammad rasulullah ñu ngi lay woo ci bis bii la ñaan yàlla ngeen teew ci ñu tàmbale ko ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamina di ñaan nag sun waa daayira bi 8 heures na leen fi fekk ñu nekk ci bis bi doxal bis bi nekk ci jàmm ak salaam góorgóorlu ci liggéey bi soñu na ñëpp daal góor yàlla yi yaay faal yi di ñaan ñu teel a ñëw comme nañ ko daan defe rek ci liggéey bi togg yi ak yekk yi ak bernde gan ñi ñëpp daal nañ ñëw waaw ci kàttanu yàlla ak yonente bi yal nañ ko yeggale ci bismillahi rahmaani rahim eggale ko ci alhamdulillahi rabbil alamin barke sëñ Fallou